mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen li gën a fës ci xibaar yi li gën a fës nag ci xibaar météo yi mooy ay taw yi ñuy xaarandi tey si guddi waaye ëllëg ca gaaw ji ñu ngi koy xaarandi tamit si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi si dibeer bi tam ñu ngi xaarandi ay taw si bët saalum réew mi waaye si altine ji taw yooyu nag dinañ ko gën a xaarandi daanaka si gox-goxaanu réew mi si bët saalum réew mi digg réew mi soowu réew mi daanaka si bët gànnaar réew mi rek la ñuy xaarandi ab tekkaaral waaye lu ko tàmbali tey jëm ëllëg si fajar taw yi dinañ ko séntu si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy séntu bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi ñuy wan ay ndiir yi ñuy séntu si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ndiir yooyu nag mun nañ wàlliyaan si ba si digg réew mi lu ko dalee tey jëm ëllëg si gaaw ji waaye bu ñu demee ba lundi daanaka si altine bi dinañ xaarandi yeneen ndiir yu am solo yuy jógee sa penku réew mi ndiir yooyu nag daanaka dinañ wàlliyaan si egg ba si bët saalum réew mi si digg réew mi dinañ yegg si sax ba si diwaan yi nekk si soow réew mi ci prévision yi nag lu ko tàmbali tey jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu lu ko tàmbalee Kédougou Kolda Sédhiou yegg si ba Ziguinchor lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi tàngoor guddi si jëm fajar si nag dina desandi si Thiès Ndakaaru Mbour Linguère Podor Matam daanaka si gox-goxaan yooyu tàngoor ji température guddi si jëm fajar si dina jóge si ñaar fukki degré ak juróom-benn dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar bu ñëwee nag si dawaan yi nekk si bët saalum réew mi daanaka foofu du ko tax a tàng loolee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ndax température yi dina jógee si ñaar fukki degré ak ñaar dem ba ñaar fukki degré ak ñeent si yenn gox-goxaan yi ëllëg si gaaw ji comme nu ko naataal ji di wane taw yi dinañ ko séntu si bët saalum réew mi waaye taw yi dina wàlliyaan si ba yegg si diwaan yi nekk si digg réew mi daanaka ay taw yu ànd ak dënnu dinañ ko séntu ca Bakel Tamba Kédougou Kolda Sédhiou Ziguinchor nañ ko séntu tamit sa Kaolack Kaffrine dem sax ba ca Fatick lu des si réew mi daanaka ab asamaan su bëri ndiir dinañ ko séntu sa Mbour Ndakaaru Thiès Louga Linguère ab jant ju fenk dinañ ko séntu sa Ndar Podor jëm Matam tàngoor si nag dina wàññeeku as tuut si biir réew mi na daanaka température yi dina jóge si fanweer degré ak benn si diwaan yu mel ni Ndar Thiès Ndakaaru fanweer degré ak ñaar ci Louga Fatick Kaffrine Tamba fanweeri degré ak juróom dinañ ko séntu si yenn gox-goxaan yu mel ni Kaolack Linguère bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi daanaka tàngoor si dina wàññeeku bu baax lu ko waral taw yi ñuy séntu taw yooyu nag dina des bu baax si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi loolee nag dina wàññi tàngoor gox-goxaan yooyu ba tax na fanweeri degré la ñuy xaarandi Ziguinchor ñaar fukki degré ak juróom benn nañ ko xaarandi ci Sédhiou Kolda ñaar fukki degré ak juróom-ñaar nañ ko xaarandi foofee ca Kédougou daanaka ca Matam la ñuy séntu fanweer degré ak juróom benn mbokki daal si tënk jàpp leen ni lu ko talee tey si guddi jëm ëllëg sa gaaw ji ñu ngi xaarandi ay taw si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu des si réew mi si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi foofee ab tekkaaral lañ fay séntu waaye si dibeer ji tamit taw yooyee dinañ ko séntu si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi taw yi nag dinañ yàlliyaan si ba egg si digg réew mi daanaka si bët saalum réew mi digg réew mi foofu la taw yi foofu la ñuy séntu taw yi si dibéer ji li des si réew mi bët gànnaar dem ba ndakaaru foofu ab tekkaaral ca lënd ji nag altine taw yi nag dinañ ko gën a séntu si gox-goxaanu réew mi daanaka si bët saalum réew mi si digg réew mi ba si diwaan yi nekk ndakaaru si sowu réew mi yegg si ba si digg réew mi Linguère Saint-Louis Ndar ñu ngi fay séntu ay taw daanaka ca Podor Matam la ñuy séntu ab tekkaaral mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba altine wasalaam